jot suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci Abdou Info parce que dañ koy partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci maam yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi comme ni Abdou Info indi leen ay xibaar yu wér. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow muy teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. mbokk yi nañu xam ne ñoo ngi ci fukki fan yu mujj ci weeru koor di fukki fan yu màgg lool te laylatul qadr mi ñu bëgg waxtaane tey jii ci la nekk te nga njëmine sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam bu fukki fan yii masaa ñëw day gën a farlu gën a yokk lim daa def ci jaamu yàlla gën a dëddu àdduna gën a dëgmal sunu borom te moom mooy ki mu doon ci farlu ci jaamu yàlla da daan taxaw guddi ay tànkam di neewi mu ci daa farlu ci loo xam ne daaw ko farlu ci yeneen bis yu dul ñoom ngir li ci laylatul qadr nekk. loolu nag di tegtale ak yitte woo moom sallallahu alayhi wa xayri xadimi wa sallam ci topp yàlla te daa ca gaaw ca waxtoom akuk xeymim teefam gu tar lool ci dolliku gi yiw yi akuk ñàkk sàgganeem dara ci lu baax rawatina bis yu baax yi. laylatul qadr nag di guddi gu màgg lool di guddi gu tedd lool di guddi gu barkeel di guddi gu bari ngëneel di guddi goo xam ne yiw yi sunu borom da ko cay ful bu baax a baax di ca far bàkkaar yi di guddi njëggal ak yërmande. doy na ko sëkk màggaay nag alxuraan ci la wàcc ndax sunu borom dafa wax inna anzalnaahu fi laylatil qadr moo bàyyi ko nag ci lawxul mahfuz wàcc ci asamaan àdduna si ci barab bu ñuy wax baytul izza. jibril nag daa ko fa jëlee ci baytul izza di ko wàccee ci sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam muy li ñu tàqalee ci kem xew-xew yi ak sabab yi ci diirub 23 ans. muy guddi goo xam ne sunu borom ci lay dogal mbiri at mi ci jaam ñi ba at may ñëwaat ndax ci lañuy bind ñi war a dund ak ñi war a faatu ak ñi war a mucc ak ñi war a alku ak ñi war a texe ak ñi war a texee di ak wërsëgi jaam ñi ak mboolem loo xam ne ci at moomu lay xew ci laylatul qadar ci leen koy dogal woyal ko lenn lu ci nekk ñi koy indi ci waxtoom. moo tax suñu borom wax ne fiha yufraqu kullu amrin hakim bokkut nag dogal bu njëkk ba nga xam ne suñu borom ma nga ko dogaloon ci njëkk muy bind asamaan ak suuf ci lu tolloog juróom fukki junni at. guddi gi nag li ci nekk ci yiw ak i ngëneel sunu borom rekk moo ko xam moom mi ko peese ci ne moo gën junni weer. loolu nag mooy tolloog fanweer junni fan kon ku dundal guddi gi moo gën ci moom ci biyool ak i ngëneel ak i may ci moo dundaloon fanweer junni fan yu amul laylatul qadr. guddi gi nag li ciy wàcc ci malaayika suñu borom rekk moo ko xam ndax bariwaay. loolu sax bokk na ci li tax lenn ci borom xam-xam yi di firee laylatul qadr guddi xat gi maanaam malaayika yi bu ñuy wàcc ànd ak Seydina Jibril mu jiite leen dañuy xat ci suuf si ngir bariwaay te loolu day tegtale bari yërmande ak barke ci guddi gi ndax malaayika yi bu ñuy wàcc ci guddi gi barke ak yërmande day wàcc di ànd ak ñoom. muy guddi mucc ak jàmm ndax seytaane du ci mën a def lenn lu ñaaw te suñ borom da ciy musle ci mbuugalam
ci mboolem ñi ciy topp yàlla. sunu yaa Aïcha radiyallahu anha dafa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimihi wa sallam mu wax ne taxarraw laylatal qadr fi l ashri al awaaxiri min ramadan. da ngeen farlu ci sàkku laylatal qadr ci fukki fan yu mujj ci weeru koor. am na beneen xadis bu mu wax ne it taxarraw laylatal qadr fi l witri min al ashri al awaaxiri min ramadan. da ngeen farlu ci sàkku laylatul qadar ci bis yi tool yi nekk ci fukk yu mujj yi ci weeru koor. kon mi ngi ci fukki fan yu mujj yi waaye ci bis yu tool yi la gën a feddili ko. bis yi tool yi nag mooy 21, 22, 23, 24, ak 25 waaye nag nekkul lu ñu tënk rek ci benn guddi ci guddi yi fukki fan yu mujj yi. guddi gum ca nekk ca at mi bu déwénee geneen guddi lay doon. noonu la fi nekkee ba keru yama xiyam. loolu nag mooy waxi li ëpp ci borom xam-xam yi. sunu yaay Aïcha it radiyallahu anha wax na ne sallallahu alayhi wa xayri xadimi wa sallam dara farlu ci weeru koor lu mu daawul farlu ci yeneen yu dul moom. mu daa farlu it ci fukk fan yu mujj yi lu mu daawul farlu ci yeneen yu dul moom ngir bëgg a dajeek laylatul qadar. ndax képp ku ñu xañ aw yiwam moom laylatul qadar kooku mooy ku ñu xañ dëgg. ndax li ci nekk ci may yàlla rekk moo ko xam. moom laylatul qadar nag ak may la ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam. ndax dañ ko wan fani xeet yu njëkk ya ko jiitu woon. fani xeetam wi ndaw ci moom lool ci boo koy comparé rek fani xeet yu njëkk ya. ndax xeetam wi duñ mën a jot ci jëf la xeet yu njëkk ya daa jot ci jëf ngir seenu gudd fan. moo tax sunu boroom jox ko laylatul qadar mu gën junni weer. kon guddi gi ak dolliku fan la ci xeet wi. ndax njariñul gudd fan mooy li nit ki di dolliku ci topp yàlla mu ci am ay yool yoo xam ne day diisal balansam ëllëg yawmal qiyaam. jullit bi nag war naa farlu bu baax ci gaaw ci xeeti topp yàlla yi ci guddi yi. lu mel ne jàng alquran, salaatu ala nabi, dikkar tur yàlla, istighfar ak di ci ñaan yàlla bu baax. rawatina ñaan gi ñu nettali jële ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha bim laajee yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimi wa sallam ne ko lan laay wax suma dajee guddi gi. mu ne ko del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. loolu li muy firi rek mooy yow yàlla ab jéggalekat nga te ku bëgg ak njéggale nga, kon yàlla nga ma jéggal. loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa xayri xadimi wa sallam daan na ko def te daan na ko digle. yooyu yépp rek nañ ca farlu bu baax tey bañ a jeexal guddi yi ci mbir yu amul njariñ. dañu gën caa moytu ko mboolem mooy yi, ndax buñ nee lu baax baax na ci bis yi moo ci yàlla kat noonu yi lay yéesee. kon yàlla na sunu borom gën a dimbali ci topp yi te nangu ko, rafetal sunu jaamu yàlla te sant ko. yow mi doon teewlu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa xayri xadimi wa sallam, doonte dangay wax sallallahu ala muhammadin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ngir ngeen di mën a suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii abonné foofu parce que dañu ko partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi ñu ko jot. kon nag bokk na comme Abdou M TV indi leen ay xibaar yu wér